asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yu télévision Futur Média ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalalati ci daara ju mag ji di complexe Cheikh Ahmadoul Khadim nekk fii ci Touba Mbacké xam ngeen ne daara ju mag ji nag buñ ko waxee xel dem ci côté dëgg Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ñu koy ñaanal borom bi gën a dëgëral taxawaayam ba mu àggalee naal yi nga xam ne yëpp naal na ko xam ngeen ne nag daara ji buñ ko waxee muy complexe bi dañ ciy wax lu jëm ci wàllum njàngaleem alxuraan muy institut du Coran wax itam lu jëm ci wàllu majalis wax itam ci université bi waaye wax ci formation professionnelle waaye nag tey li ñu fi tax a toog moom mooy fi nga xam ne fi la ñuy tàmbalee ndax sëriñ bi nee na ci suuf ba ci jombaxtal ga ku wax nag itam ci suuf wax itam loolu ñu naan commencement muy fi ñuy dalee baa di daara ji ñu gën ko xam ci institut du Coran foofu nag la ñuy fas yéene waxtaanee ndax xam ngeen ne moom it ponk la ci bu am solo lu ëpp junniy gune fas yéene fee dalee ba xam ngeen ne wax nañ ko ne ñu ay bu ñu fi defee rek ab diir ci kàttanu yàlla daanu mën a mokkal ba tar yooyu yëpp ci kanam daañ ci ñëw ak sunu ñaari borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñu seqal waxtaan wi ñu am tawféex di dalal Serigne Sam Mbacké moom it jàngalekatu alxuraan la muy wax itam ci turu daara ji nga xam ne bokk na ci benn ci bànqaas yi complexe bi moom Serigne Sam nag nekk jàngalekat bu kenn dootul présenté di borom xam-xam également ñu koy bàyyi xel bu baax Serigne Sam Naam Mbacké ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. jërëjëf ñu ngi nuyu lu bari. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk. di nuyoo boobu nag ñu ngi jiital kilifa gi Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom taala mu yàggal ko fi lool. ba naal yi nga xam ne yëpp naal na ko te bokk ci gën a mag muy fi ñu nekk tey. muy mu jamaa Cheikh Ahmadoul Khadim di tarbiya wa takwin complexe Cheikh Ahmadoul Khadim pour l'éducation et formation mu àggale ko jàmm ñu ubbi ko jàmm mu taxawee ko at yu bare ñu ànd ko ak moom di leen sant bu baax nag ci li nga xamante yéen a ngi koy taxawee TFM kaw ba ci suuf ci ubbi liggéey bi yaatal ko ba ñëpp mën koo xam. kon ñu ngi leen nuyu di sant bu baax. jërëjëf yéen kanam bu baax ci turu commission bi ñi ma fi yebal ñëpp. jërëjëf mooy wax ci turu commission bi maa ngi koy wax muy institut du Coran waaye itam ku wax Touba wax itam soxna yi ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci diine ji boo fi ñëwee màggal ak boo fi ñëwut également lu dul màggal daanaka koñ boo dugg di nga fa fekk soxna mu toog di jàngale ñoom ñëpp di njabootuk Serigne Touba buñ koy wax nag sunu xel day dem ci soxna Mame Marème bu Serigne Souhaïbou moom misaal la ci soxna May Laxat bu Serigne Abdou Lahat daanaka kër goo dugg rek di nga fa fekk njabootuk Serigne Touba muy wane yoon ndax loolu itam du tey ku ci mel ne soxna Fatia moom it di doom ci ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gis ngeen liggéey bi mu fi def soxna May naka noonu kon faaw bu ñuy waxtaanee diine jaadu na wala bokk lu ni mel ñu waxtaan am ko teewal soxna yi. kooku nag muy soxna Marème Jaxate moom it jàngalekat la ndeyu daara la soxna Marème maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la dalal ci sa teewaay. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmiddin mbokk yi ñu ngi leen di nuyu soxna Fatou ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokki téléspectateur yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci seen télévision TFM di nuyu mbokki yëpp waaye tamit di am mbégte mu rëy ci bokk ci jataay bi ci bërëb bu sell bi muy complexe bi am fi waxtaan bu jëm ci waajtaayu ouverture njàngale mi muy liggéey bi di ñaan yàlla suñu borom Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo taxawal liggéey bu rëy bi suñu borom yàggal ko fi wéral ko kàttanal ko ba fa mu bëgg mu egg fa yëpp mu egg fa ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoo nekk ci liggéey bi di ciy jàpp yëpp. jërëjëf soxna Marème ni ma ko waxee nag ku toog ci daara wala boog ku toog ci jataayub waa kër daara wala boog ñooñi daara day jaadu ñu waxtaan lu jëm ci wàllu xam-xam day jaadu itam ñu waxtaan lu jëm ci alxuraan ndax borom dëkk bi Serigne Touba am na fu mu tegoon alxuraan amoon ci gis-gis bu xóot
naka noonu itam xam-xam bëggoon naa sëñ Sam ñu tàmbalee foofu gisinu sëriñ bi ak alxuraan waxi suñu borom. waaw a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim soxna Fatou loolu nga wax lu wér la mënuñoo nekk ci kër Cheikhul Khadim radiyallaahu anhu nekk ci mujamma Cheikh Ahmadul Khadim di war a ubbi daara alxuraanul karim kon luñ mën a njëkkee rek njëkk ci sëriñ bi ak alxuraanul karim loolu moo jaadu sëriñ bi mën nañ ne ak alxuraanul karim dundam gépp alxuraanul karim la ci wàll yëpp ci wàllu jàng ci wàllu jàngale sëriñ bi ci boppam alxuraan nee na mooy ndabam nee na lépp lu ma am ci sama borom ci alxuraan karim ci laa ko am bi mu fi nekkee nag boo gisee dëkk bi tey ni mu mel ci alxuraan karim démb la sëriñ bi ci ak nekkam daa sàkkoon jëmm yoo xam ne jàngale dong lañ doon moo doonoon seen tarbiya te jiitu ca ñooñee sëñ Daam Abdourahman Lo mbooloo mu baree bari sëñ bi yóbbu na ko ci moom mu jàngale nu alxuraan bañ mokkal ko mu jël yeneen mbooloo yu bari joxe na ay daara ñu nekk fa ay mbooloo di ñëw ñu mu leen di yebal ci ñeneen am na ñoo xam bu ñu sax nañu leen di yebal Mbàkke ñu ñëw fii ci sëriñ Mor Jaara lu mel ne yenn njabootam yenn ni doomam yi moo leen jàngal ko mel ne sëñ Fàllu ak ñi mel ni ñoom daara yooyu bari woon lool muy benn liggéeyal ko ci wàllu jàngale ñaar bi itam mu liggéeyal alxuraanul karim ci wàllu ay bindkat ñoo xam ne moom seen tarbiya ci bind alxuraan dong la ñuy xëy ci la ñuy ci suba ak ngoon di ko bind di ko def ay kaamil mu di ko dajale yemu ci waaye itam doon laaj di yónnee ni ñu di ko jëndal ay kaamil fu ne di ko andil mu di ko dajale loolu yemu ci waaye itam mu xidmaal ko ci wut ñoo xamante ne bi suba ak ngoon wàccee kaamil la ñuy liggéeyee. loolu boo demee Njaareem fekk ko fa boo ñëwee Touba. fekk ko fa boo demee Daaru Salaam. ba fi mu ne nii jamono sëñ bi la tàmbalee woon. ba fi mu ne nii ñu ngi koy def. nga xam ne kon alxuraanu karim maanaam nim ci mel. moom ci boppam nee na sax lii du sama ndam mayug yàlla la dafa wax ne kaw ni xadiman lin nabii wal kitaab fadlu min al wahabi laa bil iktisaab maanaam ni ma nekkee ni may liggéeyal yonent bi ak ni mel ci alayhi salaam ak ni mel ci alxuraanu karim maanaam ngëneelu yàlla la fàgguma ko mu mel ne dafa mel ne ci xel danañ posé question mu waxaat lu ko gën a confirmer maaniltuhu bi kasrati taxayuli bal niltuhu bi maxdi tax say silaali ñaar yii muy liggéeyal yonent bi alayhi salaam ak liggéeyal alxuraan karim li ma ci am ami moo ko ci bari pexe jagleel ko suñu borooma loolu moom dañ ko dund koo xam ne ku ne dañ cee teg sa bët liggéey boobu muy liggéeyal alxuraan nag dafa law koo xamante ni bii yéeme na bérébam boo dem mbooleem dëkkam yi maanaam mbooloo mi mu yor ci mokkal alxuraanul karim yàlla dogal la moom képp lañ xam ku dajale mbooloo moom mbooloo mi mu am ci mën a bind alxuraanul karim te doo ko xool moom képp lañ xam ci ku dajale mbooloo moom ci àddina bi yëpp nag ci àddina bi yëpp moom képp lañ xam suñ borom ku may ndam loolu kon day confirmer li ma xool ne maanaam jagleeg yàlla du sama fàggu nga ne la du maanaam du samay pexe loolu law ba ci maanaam Tuubaa gi ñu nekk lu ëpp maanaam 1400 daara ci recensement mujj bi mi ngi fi. ci yi ñu xam. lu ëpp 1400 daara Tuubaa dong laa wax. junni ak ñeenti téeméer. waaw Daaru Salaam bokk ci Mbàkke Tuubaa rek laa wax. lim bi nag moom xamuñ nu mu toll. kon Tuubaa day daara sëñ bi nee na daara la. waaye nag dund nañ bu wér ne daara la dund nañ bu wér luy firnde ne maanaam moom daara la loolu itam dafa law ba alxuraan karim ni mu ci mel may gi ko ci suñu borom may dafa ràññeeku koo xamante ne bii dafa feeñ ci mbooleem waa këram may googu dafa feeñ ci ñoom kenn ku nekk ci ñoom liggéeyal la ko ci liggéey boo xamante ne bii benn la tàmbulee ca Cheikh Mamadou Moustapha ñaata daara la taxawal kenn xamul nu mu toll ci mboolem dëkkam yëpp
teg ci Cheikh Mamadou Fadal moom ci boppam maanaam dañ ne sax tàmbali xilaafaam mag ñoo ci mujj jàpp waaye daara ji demoon na ci moom ba daanaka yu bari dañu mujj di ko jàppale ngir won ko ne yi mënta ñàkk moom ci boppam da doon jàngaleel boppam fu ne mu def fa ay daara tarbiya nit ñi di leen jàngal nga ñëw ci Cheikh Abdoul Ahad tey fii ñu nekk tey muy nga xam ne maanaam moom ba mu koy naal daara la daara alxuraan karim la ci yéene woon nga xam ne booba dañu wax ne sax dañ naan Sëriñ Chouaïbou am na ñoo naan maanaam moo taxoon mu doon ko def ndax booba moom itam dafa danañ ñëw ci moom dafa jago woon jàngale boo ñëwee ci Sëriñ Chouaïbou moom nga xam ne mën nañ ne tey fii ñu nekk moo fi waa këram ñoo fi njëkk a taxaw di jàngal alxuraan karim ci ndigal loo xamante ne bii booba Sëriñ Abdoul Ahad maanaam moo nekk xalifa Sëriñ Chouaïbou boo ci ñëwee jagleem moom mooy alxuraan karim waa ka Sëriñ Tuubaa ñii fi nekk maanaam mën nañ ne sëtam yii daanaka ku fi jaarut dag naan amut mën nga ne daanaka ñëpp ci loxoom lañ jaar ñee ci gën a bari muy benn boo ñëwee ko Sëriñ Abdou Khadir noonu man mii taxaw man moo ma dara alxuraan karim maanaam ñoom xuraan day seen ndab day seen lépp ñu nga di ko topp ba ci Sëriñ Saalihu moom mu jël man lañ mën a xam naa ne xaw ma lañ naan moom la jël moom moo jël la gën a mag mën naa ne ñaata junni nit ñoo génne ci daaraam man mii sama mag Xelkom ak daara man mii sama mag mooy que njëkk bindi kaamil ci daara Sëriñ Saalihu sama taw baay moom la Sëriñ Saalihu joxoon moom moo ko yar mbooloo mu dul jeex sëñ bi jàngal leen alxuraan karim yar leen sàkkul ci ñoom lu dul rek loolu baaxal leen kon sëñ moom Murtala waxale ma ko moom dundam gépp daara la amutoon benn yitti ci dara léppam daara la moom nga xam ne sax mag ñi am ñu ci doon wax booba sax moom nga xam ne ba mu ci nekk booba mën nañu kër sax amu ko sëñ Murtala léppam daara la kon njabootu sëñ bi ci boppam loolu ci sëñ bi lañ ko jëlee daa fi nekk mbir moo xam ne ci Cheikh Ahmadou Khadim ci lañ ko dondoo mënuñoo mel nu dul noonu waaye itam mbooleem magam yi nga xam ne ñoo darul sëriñ bi noonu lañ meloon ñëpp tàmbaleel magam borom sam sëriñ Mor Jaara demal Mbàkke maanaam li ñu wooyee ijaaza muy daraja bi gën a kawe ci alxuraanu karim dañ doon jàpp ne bala ñoo jàpp ne mën nga ko dañ la fay yóbbu sama Faadal mii nga xam ne ku ko daax alxuraan xamuñ ko sëriñ Mor Jaara moo ko jàngal alxuraanu karim ak ñeneen ñi dul jeex demal Daarul Muxti kër maam Cerno Ibrahim noonu la fa daara yemel sëtam yi ba léegi noonu lañ ca mel ñëwal Daaru Salaam fii may wax ak yow tey jii daara ji ëpp ab lim bu mu def ci yoon wi fii ñu toll nii Daaru Salaam la nekk muy daara Alaaji Ibrahima Dia sans compter daara yu ndaw yi ca des Tuubaa nag waxaale wu ma ko kon sëriñ bi léppam day alxuraanul karim moo tax itam feeñ na ci léppam feeñ na ci ñéppam kon daal xam naa ne macha allah xam naa ne waaw pour daal waaw ñu bu ubbi la daal ñu mën a dugg daal ci sëriñ bi alxuraan karim ba bañu agsi nag fii ñu nekk ci mu jamaan insha allah mu ngi noonu diggante sëriñ bi ak alxuraan ni mu ko waxee dafa yàgg te ku ñëw rek ci ay doomam soo ñëwee rek daanaka da ngay daal di mottali soo demee sa rakk ju baax ji fi nekk itam mottali kon tey sëriñ Mountakha dafa jaar ci tànk yooyu ndax moom mooy sëriñ Touba mooy sëriñ macha allah xadim Cheikh Mountakha nag moom dafa am loo xam ne nii ak mën nañ ne ak mayam la sëñ bi day bind ci xasidaam yi waccal bi jaahil Mountakha ayaati riayat al quraani wal xadiisi day wax ne maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga may ma waccal bi jaahil Mountakha xayaati riayat al quraani wal xadiisi wal ayaati wàccal bi jaay Muntaxa xayaati riayat al xadiisi wal ayaati mooy maa ngi lay ñaan ci darajay Muntaxa xam ngeen ne alayhi wasalaam aw turam la moom la maanaam turandoo yonent bi la maa ngi lay ñaan ci darajay alayhi salaam turam bi ñëwee Muntaxa nga may ma ci sama dund na nekk ñaar sàmm xadiis ak alxuraanul karim kon yaakaar naa ne fii ñu nekk tey ba ko mag ñi tàmbalee Cheikh Abdoul Ahad mu taxaw ci taxawaay bu rëy jaar ci Cheikh Abdoul Khadir jaar ci Serigne Salihu
jaar ci Cheikh Seydi Muxtaar jaar ci Cheikh Mouhamadou Lamine ñëw bu wàcc Sëriñ Muntaxa liggéey bi yàlla mën nañ ne àggale ko ci moom day mel ne Muntaxa jooju Seexu Xadim waxoon am na lu ci nekk xaw ma seetlu ngeen comme déet ndax turu yonent bi bari na mënoon naa ñaane ci daraja yonent bi ci turu ñu nekk waaye turu Muntaxa la wax kon lu waral mbir mi àgg ci loxol Sëriñ Muntaxa loolu nekkul rek lu tombe dara la loolu lu rëy la. kon day mel ni ab cëram la. macha allah cëram la ab cëram la. soxna Marème wax na ko sëñ Sam wax na ko. sëñ Touba fi mu tegoon alxuraan ba tax da fu ne mu samp fay daara. di ko bindulu di ko jàngalu. itam di ci def liggéey bu am solo. ni mu ko defee woon ci njabootam bu góor googu nga xam ne moom la lim itam. noonu la ko defee ci njabootam bu jigéen gi. waaw mu mel ni Serigne Touba njàngaleem alxuraan. ci soxna yi itam da ci amoon taxawaay bu am solo ndax mën ngaa ñëw ci taxawaay boobu. waa kay jërëjëf Soxna Fatou. ñu ngi dellu siwaat di nuyuwaat sëñ Sam bu baax. di rafetluwaat tamit di ñu sëq moom jotaay bi. di rafetlu kàddu yu ma indi lool leer na lool macha allah te matale na. li nga ñu laaj rek pour ñu dolli ko ci. muy sëñ Sam li mu wax lépp ni la sëñ bi taxawee ci alquraanul karim waaye damay wax ne Sëriñ Tuubaa tamit noonu moo ko taxawee ci. góor ñi noonu la taxawee ci jigéen ñi ndax li tax loolu mooy Sëñ Tuubaa léppam lislaam la ndax lislaam rek lay dundal fi yoonu lislaam jaaroon foofu rek lay gaar te ku nekk xam na ne lislaam bi muy ñëw suñu borom li mu njëkk a def bi muy teg doomu aadamaam di ko indi ci kaw suuf di ko nenk message ne ko yaay sama xalifa ci kaw suuf inni jaa'ilun fil ardi xalifa damay indi ci kaw suuf koo xam ne mooy sama kuutaay waaye wëlbatikuwaat ne huwa allazi ansha'akum min al ardi wastamarakum fiha mooy ki nga xam ne moom moo leen sàkk ci kaw suuf si waaye suñ borom moo sàkku mbindeefam ci kaw suuf si dundalal ko suufam si comme ni mu ko bëggee ci biir loolu suñ borom moo wëlbatikuwaat moo jox jaamam bi message boobu maanaam mu wutu ko ci kaw suuf dundalal ko ci kaw suuf waaye tamit mu joxaat ko message bu gën a yaatu mooy dama bind jinne ak nit ngir ñu jàmm ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dama bind nit ak jinne ngir ñu jàmm waaye tamit suñu borom wëlbatikuwaat ginnaaw jox na ko message dundal kaw suuf si ak jaamu géegi yépp dafa wëlbatikuwaat ne doomu aadama arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni xam leen ma bala ngeen maa jaamu ndax su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu kon xam-xam boobu nekk loo xam ne farata la ci nit ki ci jëmmi boppam farata la ci doomu aadama bi waaye nag bi mu nekkee farata ci doomu aadama bi ngir ma ñëw ci sëñ Sam li mu wax maanaam doomu aadama góor la ak jigéen message boobu bi ko suñ borom joxee doomu aadama da koo jox góor jox ko jigéen kenn ku ci nekk am ci part boo ca war a taxawee ba mu mat sëkk moo tax njàng moomu ak xam-xam boobu ni mu waree ci jigéen ci góor noonu la waree ci jigéen mais nag jigéen nag da cee ëppati solo ndax dafa am part boo xam ne moom moo ci gën a spécial daal moom la gën a jagoo boo xam ne moom góor jagoowu ko ci part boobu moo expliqué la ko ñooyam ci lépp mais dafa am foo xam ne jigéen daf kaa faa ëppale ba tax na bu ñuy jàngal góor bu ne njàngum góor farata la njàngum jigéen it farata la wala sax mu gën a am ahamiya ci ma jéggalu ci ni ma ko waxee ndax jigéen mooy ki nga xam ne bi mu yameek góor ci ñaari yooyu tax suñu borom wàcce doomu aadama ba pare dafa am loo xam ne da ko am te góor amu ko mooy góor moomu mu bokk yamal lool ba pare ci jigéen la ko suñu borom gaarale maanaam jigéen la ko indi ci kaw suuf ci moom lay gaar moo koy yar moo koy teete moo koy nàmpal base de l'éducation bi njëkk a am ci góor jigéen moo ko ci njëkk a def na ku nekk xam na petite enfance importance bu mu am taxawaay bi yaay di taxaw ci xale bi de 0 à 6 ans ba nga xam ne su fekkee yaay ju xam la ju jàng ba xam li mu war a xam yaay jooju su tabaxee loolu nga xam ne mooy fondement bi ëllëg kuy ñëw rek da ngay teg ci kaw mais su xamul jàngul su tabax ba yàqoo pour nga modifier wala nga defaraat dafay indi problème domaine boobu nag mooy domaine bi nga xam ne suñu waxee rek jàngal jigéen jàngal góor rek nañu xam ne ak lu mu foor rek gënul la foor jàngal jigéen tamit ndax part bi mu taxawee moo tax tamit sëriñ bi bu mu ñëwee ku nekk xam na ne alquran
mooy ndey xam-xam yi mooy base bi mu yar ci góor ñi naka noonu la ci yaree jigéen ñi nga xam ne sëriñ bi nga xamante ne nekk na fi ci jamonoom njëkk muy dem ci géej gi moo daan jàngalal boppam ay njabootam yu jigéen muy ay waa këri boppam te ay doomam ndax ku nekk jox na ci soxna Faty misaal ndax moom moo ko jàngal alxuraan moom ci jëmmi boppam waaye nag suuxat ko ci bëgg xam-xam ndax wax nañ ne soxna Faty ba bi mu nekkee ci sëñ Mat Dem la daan dem bi muy toll ci ay ñeent fukki at taxul mu bàyyi jàng da doon dem ci sëñ Mat Dem di fa continuer di sàkku xam-xam di jàng naka noonu it ñu wax la rek ni la sëriñ bi ginnaaw bi mu jógee ci géej gi tamit ba ñëw ba jotam mayatu ko mu toog di jàngal njaboot jigéen gi daf leen a yóbbu ci ñu leen di jàngal sëñ Sam tudd na léegi sëñ Ndaam Abdourahmane ku nekk xam na soxna Maymunatul Kabira maanaam dafa jàng ci sëñ Ndaam Abdourahmane ba mokkal alquran bind kaamil indil ko sëriñ bi mu bég ci lool ndax kaamil boobu njëkk nekk kaamil bu njëkk a gis jigéen bind ko waaye rawatina mu nekk jigéen goo xam ne njabootam la sëriñ bi it am ci mbégte lool kon ma wax lañ la ci yoonu murid noonu la doxee nga xam ne jigéen toujours day am taxawaay ci jàngale di am taxawaay ci daara di am taxawaay ci liggéeyal lislaam ci alquranul karim ci yoon wi nga xamante ne noonu la Sëriñ Tuubaa tege woon ci noonu la doxee ñi fi jaar yëpp jaar ci loolu ba egsi ci suñu jamono ji ñu toll ba tax na jigéen ñi fii ci Tuubaa lépp daara la ni ko góor ñi sampay daara ni la ko jigéen ñi sampay daara ndax sëñ bi moo waxoon kat ci dëkk bi ne wajaalhu daban maskana taallumi wa mawdial fikrati wa tafahumi loolee nag jigéen ñi dégg nañ ko yar boobee sëñ bi yaroon jigéen ñooñu sosaat ay daara amaat yeneen i jigéen génnewaat ca daara yooyee ba léegi mooy tasaaroo ba léegi daara yi gën a tasaaroo ci dëkk bi soxna yi yor ko tudd nga léegi bu tuddee soxna Maam Mariam bintu Cheikh Souhaïbou soxna Maylaat ak yeneeni soxna ñun ñii di ay ndongo yu ndaw di roy ci ñoom di tegaat ay daara mu ngi noonu solo sos nga xam ne sëñ bi joxoon na ko solo njàngum soxna yi feeñ na tey ci daara feeñ na bu baax ndaxte fi nga xam ne fi la ñuy dalee muy institut du Coran jigéen ñi dañ leen fay jox cër bu mag tey jii soxna Nafisatu Bousso moom it ku ne kenn doon ko présenté ñu dénk ko fi liggéey bu am solo moom soxna yi moom soxna si mu war a itam jiite soxna yi fi fas yéene jàngale alxuraan donc loolu day wane rek ne sëriñ bi jox na ko cër laata lii di ñëw te itam ki fi di sëriñ Touba sëñ Mountakha wéeru na boobu liggéey loolu dafay tax def daanaka ñu daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy daara ji nga xam ne moom la ñuy waxtaane muy institut du Coran bokk ci complexe ndax nee naa leen complexe dafa bëri ay bànqaas voilà mu ngi noonu donc sëñ Sam ndax tey bu ñuy wax daara jooju mënees naa wax lan moo ko tax a jóg waxtaan nañu ak ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk wax nañu ci wàllu daara ji waaye faaw rek saa yu ne dañuy bëgg di yaatal jataay bu ko defee askan wi gën cee mën a xam ndax tey mën nañoo xam lan moo tax a jóg daara jooju bala ñu ñëw ci particularité am li ko wutale ak yeneen daara yi baax na waaw soxna Fatou ñu ngi lay sant bu baax di sant soxna Mariama ci li leeral bu baax am na solo ci taxawaayu soxna yi ci jamono yi sëriñ bi ci daara ba nañu accès fii ci Touba waaw loolu de laaj boobu ma ci tontu moom dama lay leeral ne rek maanaam dafa am lu ñu maanaam ni nga ko waxee daa complexe bi dafa bari ay pàcc. am na majalis université bi am na université bi am na formation am na alxuraanul karim ci ndorteel waaw ci ndorteel yi loolu boobu nag ci la ñuy wax maanaam alxuraanul karim bi dafa am lu ñuy woowee am na vision boo xam ne maanaam moom moo ko moo tax moom la njëkk a gis ba ci njëkk mooy dañu gis ne sëriñ bi liggéeyam boobu nga xamante ne bi liggéey na ko ci liggéeyal ci xidmaal alxuraanul karim dañ ko war a wéyalee mu dem loolu benn pàcc la ci ñaar bi itam ñu gis ne dañ daara ju ñuy mokkale ju moderne ju nekk modèle ju dëppook jamono ci wàllu gépp dafa war a am goo xamante ne bii lépp loo xamante ne bii maanaam jamono daf koo sàkku daf cay nekk ñetteel bi itam ñu fexe ba maanaam jikko yi valeur yi nga xam ne moom lañ xamee woon mouridisme ñu fexe ba nàmputal ko maanaam ci biir ñi nga xamante ne bi maanaam ñoom ñoo fiy jànge ba ca topp itam ñu fexe ba
bëgg-bëgg sëñ bi mu waxoon ne suñ borom may na ma tabax daara joo xamante ne bii ca la réer di dañee ak lépp luy indi nit ki jafe-jafe ak naqar suñ borom may na ma loolu daara ji bokk ci maanaam liy dëggal waxi sëriñ boobu. ba ca def itam mooy ñu gis ne itam dañu war a li ñuy wooyee moderniser maanaam réalité yi maanaam alxuraan ko nañ ko doon jànge dafa war a soppeeku. ñun dañ doon jàngee ci ay tumuranke yu metti di yelwaani di taxani di sonn léegi nag daara ji da nekk yoo xamante ne bii day indi lu yees ci ñu xam ne alxuraanul karim mën nañ koo jàng ci jàmm mën nañ koo jàng ba pare ànd ak jàmm mu dëppook jamono ci wàllu pédagogie ni ñuy jàngale nga xam ne amul duma ci wàllu social ni ku nekk di dundi nga xam ne daal boo nee xam nga li xamoon boo nee dama la yóbbu daara day tiit. waaw dañ ko daan naxe gone di ko tiital. waaw kay yow boo nangu dama la yóbbu ci daara ja. boo bëggee mu bàyyi dara. waaye fii moom dañu bëgg ba koo ne dama la yóbbu ca institut Cheikh Khadim mu bëgg loolu daara ji dañ bëgg mu mel noonu ak ci wàllu organisation itam. nga xam ne bu njëkkoon masalan boo nee man lépp maa ko yore. waaye fii masalan yow mii di soxna di jàngale. soo jàngalee ba pare xale yi noppi nga ci sa yu nekkatu ci. kon loolu danañ ci ñëw waaye ci misaal rek ci wàllu organisation daara ji loolu mooy mission yi nga xamante ne bi daara ji maanaam moom la tëral léegi nag objectif yi nga xam ne moo ko tax a jóg ba ci njëkk mooy fexe ba alxuraanul karim tisaaroo lool lu gën a yaatu ni mu tisaaroo woon ci réew mi ci wàllu mokkal ci wàllu mën a njàng mu rafet ci wàllu mën a bind te doo ko gis fi may wax ak yow nii Sénégal bokk na ci réew yi gën a ëpp ñu mokkal alxuraanul karim bokk na ci itam ñi gën a bari ñu mën a bind te duñ ndax xam fi mu ne nii li ñuy woowee bind alxuraanul karim te doo ko xool loolu moom ba léegi fii may wax ak yow suñu aada la ñun ñii rek ma xamal ne tisaaru wut 2019 damaa dem Madina Munawara am ñu àndal jëm màkk jëm Madina ñuy waxtaan ma ne leen Sénégal ñu ngi def benn concours ci bind alxuraan te doo ko gis mais dañ ne sax mënul nekk jàpp nañ ne loolu mënul nekk te fii ñaata nga xam ñaata junni ñoo mën a toog bind kaamil te duñ ko xool. duñ ko gëstu. nga xam ne loolu aada maanaam loolu aada la fi daara ji nag dafa bëgg loolu gën a tisaaroo. gën a tisaaroo bu baax a baax. loolu bokk na ci li nga xamante ne bi maanaam moo ko tax a jóg te itam mu nekk daara joo xamante ne bi day dundal ndonn li nga xamoon démb ci jàng daf koy dundalaat ndax sëñ Moussa Mara mi xam na li may wax. daara yi ci wàllu économique dem na ba dongo yu bari internat yi nga xam ne moo gën a xew léegi financement yi tax na ñu bari mënuñoo xaar xale bi diir ba mu fa war a nekk daara ji nag comme sëriñ bi moo gàddu lépp day dund laal ndonnoo li ñu doon jàng alxuraan man boo jàngee ba pare da ngay am diir boo xam ne da ngay bind alxuraan karim di ko nafar di ko bind doo ko xool di ko beqi lañ fàtte woon démb dañ koy indiwaat fii ci daara ji bokk na ci itam fexe ba ñi nga xam ne ñoo génn ci daara ji ñu jox leen ay compétences yoo xamante ne bi buñ fi jógee dana leen may ñu mën a jubal direct continuer maanaam ci majalis bi waaw loolu dañ koy préparer ci ñoom ku pare rek da ngay daal di continuer maanaam ci majalis bi daara ji nag mu nekk daara joo xamante ne bi ci organisation bi mën nañ ne dafa nekk ñaari xaaj lañ ko xaaj boo xamante ne bi ay góor lañ xaaj boo xamante ne bii ay jigéen lañ mën nañ ne buñ ñëwee ci kanam loolu du ma ci dugg waaye ci xaaj rek laa lay wax ndax question boobu da nga ci ñëwaat ci kanam tuuti am na foo xam ne uniquement pour góor la am foo xam ne uniquement pour jigéen la ndax itam xam nga sëriñ bi léppam day lislaam lay doon góor ak jigéen duñu ànd fenn duñ bokk toog di jàng duñu bokk toog di lekk duñu bokk toog di def dara lu may julli bii lislaam digle te ci ginnaaw la ñu nekk fii dañoo ber góor ñi ñu beru fële seen njàng seen daaray bopp seen njàngu bopp seen jàngalekati bopp bertam soxna yi nekk fële seen lépp itam seen lépp ay jigéen ñoo leen yor loolu lépp itam maanaam bokk na ci organisation bi nga xamante ne bii maanaam daara ji bàyyi nañ ko ci xel te itam buñ ñëwee ci wàllu doxin wi wàllu njàng mi daara la joo xamante ne bii lépp dañ ko teg ci ay yoon bu set ki nga xamante ne bii maanaam moom day jàngale dana ko wóor ne leçon bi la war a jàngale doo ñëw rek bu njëkkoon
da ngay jàngale rek. ba mu wàcc. ba mu wàcc. waaw da ngay tàmbali rek. waaw ba mu jeexal di jàngale ba saa yu wàccee rek. ba mu wàccee rek waaw. fii nag dañ lay jox cahier de charge lii lañ sàkku ci yow. maanaam da nga am ay objectif. jàngalekat bi day am ay objectif yoo xam ne dañ koy évaluer. dañ koy évaluer maanaam par weer par semaine par weer par ñetti weer noonu lañ koy toppee. te dégg naa sëñ Sam bi ngeen di tànn. sélection bu sévère ngeen def. loolu comme wax nga ko sax comme gis naa ci biir nu ngeen tànne moo tax bëgg moo ci woon a ñëw. waaw tànn bi comme ñu waxtaan rek benn yoon mu dem. waaw ndax ci kon ma ñëwaat ci tànn bi. pour dëggal li ngay wax tànn bi ñun amoon nañ candidat yu bari ñëwoon nañ. dégg naa kay mayewu leen dara. mais méttiwaay bi. ëpp na ndax dañ doon tànn ci wàllu da ngay ñëw def théorie def pratique mokkal naa rek du doy dañ lay jox nga bind fa nga toog ñu tàmbulee ci kaw maanaam excellence lañ tàmbulee excellence di wàcc excellence nga xam ne da ngay mokkal alxuraanu karim benn da nga koy mën a bind te doo ko xool ñaar da nga koy mën a jàng mu rafet ñett da ngay mën a bind yow ci sa bopp mën a jàngale bind foofu lañ tàmbalee excellence di wàcc mooy fii ndax sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal bu baax daara ji modèle la kon jàngalekat yi ay modèle lañu war a nekk ñu xam ne ñi fiy ñëw ñi ngi leen di booleel dañ pare daara ji nii ngeen gis bâtiment yi ni mu nekk modèle par rapport ak daara yi ngeen gisoon lépp itam maanaam noonu lay nekk modèle maanaam sëñ maa ngi dégg si mbedd bi Ahmad Bari doon ko wax ñu ngi ko ñaanal bu baax sonn na ci liggéey bi loolu wax dëgg yàlla ba mu tàmbulee ba léegi maanaam dañoo xool fa jamono toll ñu tàmbulee fi jëm kaw waaye loolu moo wér ci lépp nag ci lépp loolu jàngalekat yooyu nga gis ñu jël leen donga bi bu ñëwee dañ ko naan kat ci 767 leçons ci la xale bi di wàcc lépp defar nañ ko ba noppi. ñaata 767 leçons. loolu da lay jox ñaari at ak ñaari weer boo ci boolee alxames ajuma yi ñu dul jàng ak maanaam feet yeeg nangam yooyu ci nekk yépp day nekk maanaam 1199 jours loolu lay nekk tolloog ñetti at ak ñeenti weer ak fukki fan ak juróom-ñaar. gën ngaa bari nga xam ne kon lii woowuñ leen dañoo defar lépp ba pare liggéey boo xamante ni bii boolem jàngalekat boo xam plus de 100 personnes liggéey ba ne def nañ ko ci liggéey bi pour sottal lii ma lay wax. biñ paree itam def nañ ko manuel yoo xamante ne bii séddale nañ ko semaine bi bis bu set lii ngay jàngale weer wi dañ lay jox ne la weer wi lii ngay jàngale bis bu set lii la ñuy jàngale at mi lii nga ciy jàngale noonu lañ ko toppee ba mu jeex répartition mensuelle répartition maanaam annuelle ba maanaam ba muy jeex nga xam ne xale bi maanaam tam ñu xam ne njàngale mi itam alxuraan karim dafa bari ay njàngin yu bari mën nañ ne yi ci gën a siiw mooy fukki njàngin am na ko da ngay dégg alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diin maliki yawmi diin dégg nga loolu ci misaal laa lay wax loolu nag loolu mooy njàngin yi ma lay wax loolu mën nañ ne fukk yi ci gën a siiw fi ñu toll nii ci àddina waaye yooyu itam mën nañ dafa am ñaar fukki maanaam riwaaya ñaar fukki ñoo xam ne sëriñ soosu ku ne da nga am sa ñaari donga ñooñu nag sëriñ bi daf caa tànn bi ñuy woy riwaaya warsh maanaam njànginam moom la ñuy jàngale mooy njàngin bi nga xamante ne bii Madina Munawwara moo fa nekkoon bérébu alayhi salaatu wa salaam sëriñ bi njàngin boobu la tànn ñu di ko jàngale fii ci daara ji ñu xam ne njàngin yëpp ci alayhi salaam la jógee lépp ci moom la jógee lépp moo yem ci moom la jógee waaye nag njàngin ba nga xamante ne bii moo dëkkoon Madina Munawwara nga xam ne imaam Naafi moom la doon jàngal ko Warsh moom la ñuy jàngale fii ci daara ji ba ñuy génn ndax lan dañ gis ne dafa am ndaje mu mag moo di génnoon bu yàgg bañ demee ci bitim réew waxoon nañu ko nee nañu woon kenn ku nekk riwaayaat yi ngeen am njàngin yi ngeen am na ngeen ko fonk bu baax ndax ñaar fukki njàngin yi ma lay wax fii ma lay wax ak yow nii mën nga ne jàppale ñeent képp moo des ci àddina yu ñu xam yépp naax saay na wallaahi yépp ña ko xam dañ koo xam nii rek waaye maanaam nekk lu ñuy appliqué nga di ko jàng nii di ko dégg jàppal ne ñeenti fi ñu toll nii maanaam moo ci dox ñu ne nag ku ne nag riwaaye ba nga yoon na ngeen ko sàmm bu baax
lu ko mooy riwaay dañ dem ba day dem ba jeex ba daanaka benn moo fi des itam loolu day gën a tas day gën a maanaam naax saayal njàngi nii amoon looloo tax kon lu mel ne mujaama bii su jëlee lu tolloog fi ñu toll nii nga xam ne tàmbali bi la jël lu toll ak juróom-ñetti téeméeri donga ci daara ji juróom benn téeméeri góor ñaar téeméeri jigéen di leen jàngal masalan nga xool diiru ñetti at gën jaa bari ñeenti at ñu mokkal alxuraan karim loolu yaakaar naa bu ñu demee fukki at alxuraan karim ci Sénégal riwaay warsh bi dana fi tisaaro boo xamante ni bii moom kenn dutu ko joxe ñu xam ne nag àddina bi sépp nag Afrique moo ko desee itam àddina bi sépp Afrique képp ñoo ko fi jàng Afrique képp ñoo ko fi jàng yàlla dogaloon ñun ñoo ko xam ñun lañ ko bàyyee mooy riwaay bi gën a jafe ci njàngin yi mooy bi ñuy jàngale fii kon sëriñ bi bu ko tànnee tànn na loo xamante ni bii lu rëy rëy la tànn loo xam dundal xam-xam la tànn loo xam ne tànnuk sëriñ bi la tànn loo xamante ni bii itam imaam Malik menn moom la doon jàng Naafi moom la doon jàng bépp jàkki alayhi salaam jiite na fa juróom benn fukki at waaye moom la doon jàng kon loolu itam bokk na ci li organisation daara ji ñoo xam ne moom lañu fiy jàngale waaye diir bi itam donga bi dafay def ñeenti at liñ naan alxuraan karim ji mokkal na ko ndax day yóbbaale mokkal waaye ñaar at yi ci topp dañ ko ciy tàggat muy gën a mokkal di ko jàngal bind kaamil génnaale shahada diplôme buy firndeel moom mi mokkal na mën na ko bind te du ko xool. te léegi dañuy joxe diplôme. dañuy joxe diplôme boo xam ne diplôme. c'est reconnu. reconnu la na. waaw nga xam ne moom foo ko yóbbu day nekk maanaam lu valable kon ñu xam ne. fii daal Cheikh Mountakha daal. mën naa ne wax dëgg yàlla lii ndamam la. ndax ku ne. macha allah bëggoon na mu sottee ci yow. waaye moom la ko suñ borom jagleel. gudd na loolu waaye xam naa ne. waaw dafa gudd naa jox soxna Marème dina joxaat après ma ñëwaat ci incha allah. soxna Marème rek dañuy des ci ni mu ko doon waxee xam nga nee na tànn bi dafa sévère. dafa sévère waaw monte de ay jigéen. jàll nañ ko. waaw sànq maa ngi wax ko soxna Nafisatu Bousso ci la bokk. waaye fii Touba nag. jigéen mokkal alxuraan moom daanaka. ak di ko jàngin wu neex ba di ko gagné à l'international mun nañ ci tudd soxna Ndata Cissé soxna Maam Jaara Ngom ñi nga xam ne ay fierté Afrique lañ ay fierté umma islamique lañu fii lañ bokk di ay guney Touba kon mu mel ni soxna yi Touba fii ñoom mokkal nañ alxuraan te itam ñi ngi koy njàng mu set mu sell te itam ni mu ko waxee ne tànn bi sévère na waaye soxna yi dañ caa jàll bu baax a baax loolu day wane rek seen taxawaay ba tey dafay wane taxawaay bi ndax su ma dégloo rek li sëñ Sam wax nga xam ne wane na ni maanaam daara ji daara moderne la daara moderne la boo xam ne dañu fexe ba mu complété te lépp loo xam ne rek xale bi dina ko soxlawoo rek dana lépp dina yemb si biir daara ji ci biir loolu ci la sëñ Sam indi leeral yu am solo maanaam ci wàllu programme bi surtout ndax bu njëkkoon ni ñu daan jàngee nga xam ne amul app ba ngay mokkal léegi programme bi léegi dafa am objectif yoo xamante ni dañoo xale bi dafa am maanaam li ñuy wax marma wala finalité boo xam ne bu fa eggee dafay am li nga xam ne mooy diplôme mais nag biir programme bi ci boppam dañ ko répartir daf ko ay partie bu ci nekk tamit dañ ko répartir daf ko ay leçon ay durus ay dars bu ko defee xale bi dañuy wax ne fii ba at 1 an dina egg fii ba 2 ans fii lay egg fii ba 3 ans fii lay egg ba muy mokkal ndax suñu saa wax ne léegi ci ñaari at ak dara ci la xale bi di wàcc li ki des mu continuer loolu dafay wone ne kon ñi ngi bàyyi xel xale bi ki ay atam ak ay màggaayam loolu yëpp ci système wu daara moderne la ba tey tamit sévère bi ci wàllu recrutement bi ak compétence bi nga xamante ni kiy jàngale loolu la ñuy xaar xool ci moom mu soog a ñëw ba tax na ñu teg critères yooyu loolu daf ci am solo waaye bu ñu ñëwee ci wàllu jigéen ñi it du ñu ca des ginnaaw ndax bu dëgg yàlla fekk ne jigéen ñi Touba ku nekk xam ne ci àdduna bi jamono yi seen yëngal nañu wàllum njàngum alxuraan ndax gis nga concours yi ñuy génn di fa raw waaye gis nga tam fii ci biir Sénégal it ni ñu fiy rawee waaye gis nga tamit maanaam modèle bu ñu joxee ci wàllu njàngum alxuraan ba tax na tey jii képp ku am doom bu jigéen yaa ngi ko bëgg a dugal ci daara bu mokk alxuraan ndax xam nga ne bu njëkkoon njàngum jigéen ci daara amul woon solo noonu léegi nag nit ñëpp nag xam nañ ne alxuraan rek mooy dëgg te it xale yi tamit wane nañ ko
ndax li ñu lancé ci àdduna bi fës na fépp ba ñëpp kenn ku ci ne boo sañoon sa doom bu jigéen mokkal alxuraan comme ñoom ba tax na loolu tamit yaatu na moo waral tamit bu ñu ñëwee fii tamit ci recrutement bi ñu gis tamit jigéen yi compétence boobu ñu waroon a am ñoom it dañuy feeñaat bu baax a baax ci biir personnel bi dañ fi amaat taxawaay bu rëy tamit dëgg la parce que yenn ci concours yi ñu doon def sax du ay concours jigéen a jigéen ak góor lañ doon def donc Nafissatou bi baax su ma juumulee am na solo waaw ci njàng mi su ma juumulee 97 points la am sur 100 te dafa jiitu woon te boobu ay ñëpp ci bokkoon góor wane rek seen xarañte ak seen Pastef yi itam waaw Pastef boobu sëñ Sam am na solo Pastef bi ci jigéen ñi am na solo waaw am na solo ñu ñëwaat ba tey ci daara ji ni nga ko waxee sànq wax nga tànneef bi ci wàllu enseignant yi waaye tànneef bi également ci gune yi dañuy am solo yaakaar naa wares na cee mën a sóobu gune bu tëb rek ñëw dafa am d'âge bu ñuy laaj te fi mu ne nii sax nag moom clôturé nañ waaye dellu siwaat peut-être ci anam yi nga xam ne moom lañ tànnee gune yi am na solo waaw soxna Fatou ñu ngi sant soxna Marème lim leeral bu baax ci domaine boobu waaw ci wàllu googu itam ci ni ñu fiy duggee xam nga daara ju mel ni itam comme lépp dañ koy teg ci yoon ni ñu doon duggee amoon na ñaari yoon pour lu ñu doon duggee lu mel ne sëriñ bi ñi nga xam ne maanaam ñooy mbokki boppam yi ak magi yoon wi ñooñu ku ci nekk sëñ bi da leen bind ay lettre sàkku ci ñoom ku ne indi nangami donga yoo xamante ni day ami charte boobu mooy xale bi na mokkal maanaam xale bi bu mu am lu ëpp juróom-benni at loolu lañ ci charte la ca topp itam maanaam mooy ñooy xaaj bu njëkk bi mu loolu moom sëñ bi moo ko méngool boppam la ca toppatam mooy plateforme bi nga xam ne maanaam mu jàpp complexe bi tëraloon na ko mbooloo mu dul jeex daanaka lu jege ñetti junni bindu nañ fi ñu toll nii waaye xam nga daara ji comme day door a ubbi mënut a jël ñëpp gis bâtiment yi ñu jàkkaarloo gis nga ko nii ci daara ji la bokk te taxul maanaam mu doy waaye bâtiment yi nga xam ne maanaam moo noppeegul muy ñaar yële nga xamante ne bii maanaam moom la góor ñi moom ak bii ñu nekk nga xam ne moom la jigéen ñi moom boobu maanaam moom juróom-ñetti téeméer yi nga xam ne ñoo fii dëkk féete fi maanaam ñoom foofu lañ féete yemb na nga xam ne kon la bindu bari na lool plateforme boobu moom la fa de nekk daanaka mën nañu ñetti junni waaye nag ñi nga xam ne ci la ñuy tàmbalee ci bâtiment yi noppi mooy juróom-ñetti téeméer yi nga xam ne maanaam moom dañ leen a séddale juróom-benn téeméer yi ay góor lañ doon seen bâtiment bopp lañ yore fa la ñuy ak fa ñuy dëkk ak fa ñuy jànge bokkut bâtiment bi ñu nekk nii mooy bâtiment jigéen ñi am na ci suuf la ñuy dëkk ci kaw la ñuy jànge ñooñu itam dañ leen a séddale ni leen séddale maanaam mooy dañoo xool ne ci wàllu pédagogique dañ cee bàyyi xel ne alxuraanu karim dafa wuute ak domaine yu bari xale bi lu mu gën a sori day gën a naqaree jàngal parce que problème mu temps lay doon soxna Mariam xam na li may wax xale bu sori day jël temps bu bari pour li muy tari par jour loolu tax ñu ne gën jaa bari jàngalekat bu gën jaa bari bu mu weesu maanaam ñaar fukki dong ak juróom. mooy classe yi. dañ ko répartir classe bu nekk 25 élèves maanaam ñoo cay nekk. yooyu mooy classe modèle. loolu mooy classe modèle gis nga ko nii. waaw dëgg yàlla yaakaar naa ne yéen ñi xam loolu moom Sénégal gi ñu nekk. doo dem classe ba gën a école ba gën a moderne fii. wax dëgg yàlla 25 élèves yaakaar naa ne. jàngalekat boo ko jox ko sàkku ci moom ay résultats. dana war a jàpp ni ci moom. bi itam dégg naa ci anam yu bakkane macha allah. condition foofu la jàngalekat yi nekk. sëñ bi dafa wax ne donga yi nañ xool maanaam tapis yi gën a nooy ñu jëndal leen ko maanaam bu ñuy togg ci jàng sëñ mu taxaa loolu la wax yi gën a nooy lañ leen ko tànnal nga xam ne kon ñooñu jàngalekat yi moom waxaale wu ma leen léegi nag programme boobu noonu lañ ko séddalee jàngalekat bu ne day am ñaar fukki dong ak juróom day mel ne kon booy xool fi ñu toll nii jàngalekat yi boo xoolee juróom-benn téeméeri donga ku ne ñaar fukk ak juróom daanaka dañuy mat ñaar fukki jàngalekat ak ñeent jigéen soxna Mariam xam ne dana ko gën a détaillé bu ñëwee jigéen ñi itam ñaar téeméeri jigéen lañ ñooñu ku ne bu amee lu tolloo ko ñaar fukki jàngalekat ak juróom day mel ne ñaata jàngalekat la ñu nekk juróom-ñetti jàngalekat soxna Mariam dana ma après bu ma ñëw ci détail yooyu kon ci wàllu
bindu bi ak ñëw ci daara ji noonu lañ ko doon doxale fi ñu toll nii nit ñi fu ne ñi ngi ñëw fu ne ñi ngi wootee ndax alxuraan karim moo toll noonu waaye itam woote sëriñ bi moo toll noonu te ngeen xam ne nag lii yombut ba noppi wayjur yi amul benn dërëm bu ñuy joxe. loolu laa jubloo wax ci yombut. foo tax ma mi ngi noonu voilà la foofu. voilà bu weesoo kayitu juddu. ak waaw kayit bi wane ne gone gi amut waaw yaakaar naa loolu ñaari kayit yooyu lañ ñaari kayit yooyu dong lañ la laaj lépp sëriñ bi moo koy gàddu. lépp sëriñ bi moo koy ay millions yu dul jeex la waaye liggéeyal Cheikh Abdoul Karim bi alxuraan karim maanaam moom jaral na ko kon ñu xam ne foo waay nekk itam ñu xam ne loolu nag na ci ñëpp jàpp ndax lu rëy rëy la sëñ Muntaxa sëriñ bi lay liggéeyal waaye ñun lay liggéeyal ndax wax dëgg yàlla ay doomam newuñ fi doomi taalibe yi rek ak ñëpp ñoo fi nekk kon ñu xam ne liggéey la boo xamante ne bii liggéey la bu rëy rëy même ci wàllu googu itam xam naa mën naa jox soxna Marème mu dolli ci ay kàddu ñu door a ñëwaat ci question bi ci topp foofu laa ko bëggoon laaj sax ndax soxna Marème jàngalekat nga am nga expérience bu ne lim bi bu néewee ban njeexintal lay am ci njàng mi ban njeexital lay am comme ni ko sëñ Sam waxee rek ndax daf la woon doxit bi nga xam ne noonu la classe yi di doxee ndax wax na la ni la classe bu ci nekk 25 lay nekk maximum 25 xale ñoo fay nekk gën ngaa bari man 20-25 te boo xoolee ñoom ñu ngi toll ci 200 jigéen 200 élèves wala donga waaw 200 yooyu boo xaajee ci 25 yaa ngi am 8 classes 8 classes yooyu classe bu ci nekk ab jàngalekat ma nga fa nga am 8 jàngalekat pour condition yi mu wax la rek ne la mais même jàngalekat yooyu dañoo amaat ay murabbiyaat yoo xam ne ñooy éducatrices yi bu jàngalekat yi pare 8 classes yooyu 2 classes bu ci nekk day am benn murabbiya soo ko boolee muy surveillante waaw éducatrices yi ñi yarkat yi ñooñu soo leen boolee 4 la ñuy doon ñoom su paree loolu dafay am ay surveillantes 2 surveillantes yoo xamante ne kenn ku ci nekk tamit da ngay jël sa wàll ci biir liggéey bi ñu yoraat liggéey bi loolu yëpp mu war na ni la pour condition jàpp ni ndax ku nekk xam ne di yor xale yombut mais nag su fekkee partagé nañ ko comme noonu liggéey bi dina gën a varié kenn ku nekk def sa rôle li ñu bëgg ci xale bi dinañ ko mën a am mais ci quantité bu ndaw boo xam ne ki ay 25 xale la ñuy toll surtout niveau bi nga xam ne dañoo dalandoo wala xëy na ñi ngi ci niveau bi ñi ngi ci yeneen niveau bi loolu dina jàppale jàngalekat bi bu baax a baax mu mën a saytu xale yi kenn par kenn ba li mu war a def ci xale bi mu mën ko cee def ndax aussi xale yi duñu yam li ñuy wax différence bi am ci xale yi ci wàllu xel ci wàllu niveau ci wàllu yëpp kon il faut jàngalekat bi tamit effectif bi mu yor mu équilibre yam ba benn xale bu ci nekk mu mën laa jàngat ba xam fan lay gaar ak yow ba li mu bëgg ci yow te def ko ci yow mu mën ko ci am kon mu mel ni rek mën nañoo des ci encadrement bi sëñ Sam bu weesoo ni mu ko waxee jàngalekatu alxuraan yi am na ay éducatrices am na ay surveillantes noonu itam la amee ay éducateurs ak ay surveillants li tax sëriñ bi def ci taxaw seetlu wala boog mu jëmmal foofu ku ne xam na bu ne li muy teg ci société ñoom ñooy relève bi ñoo nar a nekk ëllëg président de la république ñoo nar a nekk imam ñoo nar a nekk ay docteur loolu yëpp sëñ bi da koo fàggu bàyyi ko xel donc muy également lu mat a def kam taxaw seetlu waaw loolu boo gisee ma ne la fii wax dëgg yàlla ñi fiy ñëw lu rëy mi ngi leen di xaar ndax mën nañ lu ca nekk la ca jaadu def nañ ko ci loo xamante ne bii moom modèle la boo xoolee juróom benn téeméeri jàngalekat yooyu juróom benn téeméeri donga yooyu nga xam ne day nekk masalan ñaar fukki jàngalekat ak ñeent ku ne 25 élèves maximum gën jaa bari bu njàngalee ba noppi rek ñu dañuy dem seen yoon tëdd seen nekk seen bâtiment yaa ngi ñu jàkkaarloo seen yoon nekkatut ci donga yi ba bañuy jàngat suñu noppee maanaam wut nañ góor ñoo xamante ne bii surveiller ñooñu rek ay surveillant loolu rek mooy seen métier dañoo jël juróom fukki élèves yu nekk ci góor ñi ñu jox ko genn góor mu yore leen xale bi buy fo fa ñuy fowee fexe ba duñ gaañu nañuy fowee fuñ nekk seeni yére lépp lu ci aju nu ñuy sangoo lépp lu ci aju moom loolu moom mbirama bu noppee nga xam ne moom daara ji li muy rëy ci wàllu sàmm juróom fukki xale yi ma ko jox képp day jàpp ne moom ñoom ñoo ne ci complexe bi
la ca des yoonam nekku ci la ca des yoonam nekku ci buñ ñëwee ci wàllu encadrement bi maanaam ñeenti classe yu nekk wut nañ benn encadreur boo xamante ne bi maanaam moom moo leen di si moo leen di topp ñeenti classe lañ may jox nga xam ne classe yooyu man maay suivre jàngalekat yi di xool niveau njàng mi di ko évaluer ndax ñi ngi jàng bind fàtte waxal ne maanaam heure jàng yi dañuy jàng maanaam lu toll ak fukki waxtu maanaam par bis nga xam ne nañ daan jàngi démb dañuy jàng bu ñu julee suba ba noppi jàng bu ñu ndekkee ba pare aussi jàng ngoon aussi jàng ginnaaw timis noonu lañ séddale fukki waxtu yi loolu nag nekk loo xamante ni bii day may jàngalekat bi bu noppee ki nga xam ne maanaam moom moo koy topp muy xool yi war ci jàngalekat bi ndax def na ko wala def ko war na jàng bind lu ñuy woowee leçon bu bees war na tari li mu weesu li ko jege war na tari la ko weesu lu sori war na jàng nu ñuy binde yooyu yëpp nag daa am ku ne koo xam ne ñeenti classe yoon loolu lay topp soxna Mariam mi tey li mu waroon a jàngale tey day mi ngi waroon a toll béréb sàngam ndax agsi na fa agsi wu fa la agsi wu fa laaj jàngalekat bi mu ne ko nanga moo tax agsi wut foofu bu ko defee kooku day daal di gaaw jël bind note boobu yóbbu ko ci direction bi sëñ Fallou mi yor loolu daal di xool ci saase lu waral jàngoro boobu kon liggéey bi ay seen la yu jàkkaloo yoo xam ne dañ koo teg ci aw yoon woo xamante ni bii lépp day nosu di yéeg di wàcc ñoo xam ne nag itam liggéey la boo xamante ne bii du bu ndaw ndax fii mooy fondement bi mooy njëlbéen gi da ngay jóge fii dem Majalis dem université nekki imam bu kenn biir bi day metti nga mën ko opérer sëñ Muntaxa ñooñu la soxla koo xam ne boo bëggee imam mu dem jiite la soo feebaree ba mën laa faj loolu nag Sénégal modèle yooyu la daara ji di génne modèle boobu la complexe bi modèle boobu lay génne insha allahu taala kon ñu xam ne bismillah soxna sa waaw li ma fiy doole rek di doole sëñ Sam tuuti mooy loolu mu wax ci sëñ Mountakha dafa programme benn citoyen bu complété boo xam ne citoyen moderne boo xam ne mooy rek nit koo xamante ne nitug diine l'islam parce que diine l'islam moom dafa séparé wul àdduna ak ëllëg waaw te li ñuy wax islam diine la ak état moo tax nit ki boo koy yar di ko formé da nga koy boole ci ñaar yépp ndax boo boolee nit boo defee nit ki ne ko diine kese nga yabale ko foofu te xamul àdduna te ci àdduna bi ci la ñuy liggéey ëllëg lu ñu yóbbu yombal xiyaam kooku dafay am partie bu manqué waaye boo nee nit ki tam àddina kese nga te xamul diine amoon te jëfandikoo ci diineem ji lu ko mën a yóbbu ëllëg yombal xiyaam fa mu war a jëm kooku tamit dafay manqué mais nag dafa bëgg nit ku complété koo xamante ne dina jariñ société am mën a liggéeyal société am ba pare tamit jaamu yàlla dam ko waree ba ëllëg yombal xiyaam buy dem ñaari yépp da koy mën a yóbbaale foofu mooy nit ku complété ci ñaari domaine yépp ndax l'islam moom noonu la gisee nit moom du benn parti rek da toogal fii da ngay julli da ngay jàng alxuraan loolu yeneen yi ko def sa domaine nekku ca kee tamit nga ne ko yemal fii léegi l'islam xamul noonu fu xam nit ku complété ku mat sëkk sëñ bi nag noonu la gisee ndax mooy li am mu bëgg nag incha allah liggéeyam bii tamit noonu lay taxawee ba ëllëg ku ci génn nga nekk nit ku complété koo xam ne boo waree jiite am na ci fan yi rek ay xale yu ma doon wàccee loo kaamil te bu ñuy wàcce kaamil ci classe français bi lañ jóge di def cours français ba ñu war a wàcce kaamil ñu ñëw leen wàcce kaamil après ki leen dirigé woon kaamil ni leen nag yéen xam ngeen ni gañ a ngeen nag yéen su ngeen waree jàngi français da ngeen di jàngi mu ngeen waree jàngi jàng arab suñ ne ñëw leen wàcce kaamil ngeen ñëw wàcce kaamil yéen na ngeen xam ne am ngeen lu rëy ba sëñ bi nag nit koo xamante ne ku kawe la bëgg moo tax mu demee nii programme bi yëpp tëddee loolu rek laa doon loolu moom dafa mel ni Touba askan bi dañ ko teel a comprendre alxuraan jiitu ci dëndu gone effectivement aada la fii aada la fi Touba fi ngay gis gune gu nekk école primaire fekk mokkal na alxuraan bu yàgg Porokhane ñoom dañ cee am programme bu am solo muy daaray soxna jaare yi nekk foofu soxna maam Awa Dem ak suñu Abo Jaxate nekk fa di fa def liggéey bu am solo gis nañu xale yi ñoom rek
exemple lañ également da ngay gis ne bu ñu mokkalee alxuraan dañ koy booleeg français bi ba seen àddina ñu mën caa jëflanteeg lañ ca war a def loolu am na solo mais ma ñëwaat ci daara ji ndax daanaka ñu ngi ci njeexintalu sunu waxtaan sëñ Sam sëñ bi li mu bëgg mooy modèle boo xam ne dañ koy mën a adopté fépp modèle bii nga xam ne moom la def fii ndax ku ne xam ne Touba daara cosaan yi du fi jóg dañ fi nekk yaa ngi naan 1400 ci liñ xam ci recensement junni ak ñeenti téeméer kon daara ji fi sëriñ bi teg day nekk daara yoo xam ne day wéy yeneen daara yi di wéy waaye daara yooye di mën a jël ci modèle bi su ko defee mu mën a jàng bi mën a gaaw ba itam mu gën ko organiser effectivement waaw soxna Fatou li nga wax loolu sax noonu la ndax xam nga plateforme bi bu ñu la ñi bindu daanaka mën na ñetti junni te ñu tàmbalee kon fi ñu toll nii ci juróom-ñetti téeméer moo la xam ne ñi xaar ñi ngi bari waaye ñu xam ne sëriñ bi Cheikh Amadou Badawi wax na ko programme bi sëñ bi dafa diglee te danañ ko séddalee incha allah dafa diglee mboolem daara yi fi nekk yépp maanaam ñu di ko appliquer ci seeni daara nga xamante ne bii maanaam ñoom même niveau bi ñuy am ak même diplôme yi ñuy am ñooñu itam maanaam dañ koy am te loolu itam dana sawarloo sëriñ daara yi ci biir dëkk bi ak li ko wër lépp ak fu waay mën a ne ci Sénégal nga jël ko appliquer ko ndax danañu may lu jafe woon bu njëkk muy maanaam programme maanaam benn programme daara yi bokkuñ benn programme fii la waxee voilà nga xam ne ñoo bokk benn programme su boobaa léegi te itam programme bi day valable ndax programme bi mën naa ne mbooloo mu jeex ñoo ko liggéey bu méttee métti bu métti sax kon programme la boo xamante ne bi dañu sëñ bi dafa digle te sëñ Ahmadou Bari dana ci ñëw dañu bëgg daara yépp jël ko di ko appliquer ci seen daara même ni ñuy jàngalee fi ñuy jàngalee noonu ci noonu lañ bëgg ndax xam na ni ñëpp xajuñ fi te ñëpp war nañ jàng kon daara yi fi nekk sëñ bi daf koy dëgëral gën leen a jàppale sàkku itam programme bi ñu gën ko tisaare bu baax a baax ñu fexee daal njàngale mi daal ñu yëkkati boo xam ne ñëpp danañ ci yëg ne lu yees daal am na ci daara ji lu bokkut ak maanaam la ñu xamul démb loolu nag moo ñu indi ci sëriñ bi maanaam ki muy tabax wax nañ ko léegi dañ gis ne modèle li ñuy woowee mouridisme mu doxinam day modèle boo xam ne bu yaatoo léegi jafe-jafe yi jeex fépp rawatina suñu réew mii ñu nekk di Sénégal modèle lañ ci wàllu yar modèle lañ ci wàllu liggéey modèle lañ ci wàllu jaamu yàlla modèle lañ ci wàllu solidarité surtout solidarité modèle lañ ci liggéey nit ngir yàlla loolu nag dañ ci teel a yar ñiy génn fii buñ génnee xam nga modèle yi kii nañ mais ku ñu yar xamal la nga xam ne boo génnee da nga ko mën a def ci keneen loolu bokkut ak koo xam ne da ngay roy nii rek kii roy nii mën na baax mais xam-xam bi du ko mën a def ci keneen mais kii buñ li lay formé soo noppee da nga koy mën a def ci ñeneen sëñ bi daal yow soxna Fatou ci tënk xam naa ne sëñ Fallou mi nga xam ne moom lañ dénk daara ji ñu koy ñaanal bu baax suñ borom defal ko ndam ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim mu xam ne liggéey bu rëy rëy la daara ji complexe bi ko pàcc yi bari na waaye moo ci gën a métti ab liggéey ndax ñim yor la xam nga xale bu ndaw ëllëg nga xam ne yaay tabax fondement ku ne xam na ne bâtiment bi li muy rëy rëy fondement yi la kenn gisut moo ko yanu kon mooy fondement daara ji sëñ bi dafa wax li tàmbalee ci suuf ba ci kaw la ci kaw lépp nag mi ngi koy xar lii génne fii mooy jëmmal ëllëg fañ jëm bala ma laa bàyyi sax ma ñëw ci peut-être beneen point laata ñuy tàggoo muy daara moderne xam nga li ñu koy wax bëri na sëriñ daara yi dafa mel ni mënuñu juboo ak état ci benn kàddu ndax kenn ku ne ak gisin bi mais bii sëñ Mountakha teg moom ñëpp jàpp d'accord nañ ne daara moderne la moonte day bàyyiwul gannaaw la fi nekkoon cosaan ndax jël na ca ci slaay ga jàng marax xam nga ne ku ne xam nga ne waaw dafa am solo effectivement maanaam daara moderne dëgg moo nekk nii muy boole démb ak tey léegi moom fi mu ne nii mën nañoo am kii moom waaw juboo kenn amatul loo wax programme unique am nañ ko daara moderne pire mooy bii ndax buñ ne dañuy jàng njël di jàng marax di beqi baat yooyu démb lañ ko doon dégg baati cosaan la jàng njël jàng marax beqi baat yooyu mu ko ne xam ne démb la waaye nag xam ngeen ni bâtiment yu mel nii lii wax dëgg yàlla tey la
fa ngeen daan tëdd ci daara ya wuute naag bul àggale man sëñ bi fa ma doon jàng kay moom ñi ma ko wax sax kenn di ko dégg moom sëñ Sam waaw sëñ Sam dafa mel ni fii ñëpp bëgg nañoo delluwaat daara waaye sëñ man kay lii kay bu ma sañoon lal yu bakkane yi lii kay lal yeeg sëñ bi jàngukaay yeeg restaurant yi ma gis fii ak macha allah dafa mel ni seen gaal ya tey ay armoire yu am solo mi ngi noonu mi ngi ay armoire moo ko wutu waaw cuisinier bu am yu moderne baax li muy def cuisinier yu moderne mel na moo war a mel lal yu mel na moo war a mel jàngukaay yu mel na moo war a mel loolu mooy tey démb ga nag mooy lii ñu doon wax ci ginnaaw liñ soxla ci xale bi ci démb ci moo ko alxam karim ci yar ku la gis xam ne yu mu tele bi Cheikhul Khadim nga ci sa comportement ci exemple nga ci sa mën ak jaamu yàlla ci sa nangoo liggéey nit ñi ci sa nangoo def ngir yàlla ci sa nangoo jàppale nit ci sa maanaam am xam-xam ci sa jub ci sa maandu kooku la ñuy tabax humilité ci sa suufee wàcce sa bopp ba kenn du la xam loolu sëñ bi modèle la daal boo xamante ne bii lii bu jëmee bu sottee incha allah Sénégal danañ gis Sénégal bu naat Sénégal boo xamante ne bii moom yeexoon nañ koo am loolu nag c'est moom taxaw mi nga xam ne moom la ko suñu borom jagleel ñu ko ñaan di ko ñaanalaat Cheikh Bari mi nga xamante ni bii moom la teg liggéey bi ci loxoom ak mboolem ñi ci suuf ñëpp suñu borom sàmm ko sàmmuñu ñu ànd ko ak ñoom ba àggale ko foo xamante ne bii moom kenn sidu ko amiin yaa rabbi voilà moom laay wax voilà mi ngi noonu soxna Marème laata ñuy tëj li may wax sànq daara moderne dëgg-dëgg moom la ñu nekk nii muy lu ñu soxla nag ci jamono boo xam ne crise des valeurs ñu ngi koy wax jamono ji yàqu na lu jëm ci wàllum éducation fi mu ne nii kenn xamatul tey boo ubbee réseaux sociaux yi bés bu ne nga gis loo xam ne lu la yéem lu doy waar loo xam ne dañu naan nañu delluwaat cosaan nañu delluwaat daara waaye dafa mel ni suñu sëriñ bu baax bi wan nañu yoon wi ñu war a jaar ngir defaraat li lëj ci suñu société. dëgg la foofu li ma fi wax rek soxna Fatou dama lay wax ne la daara ji dafa jikk ci waxtoom comme ni nga ko waxee rek fi ñu toll ci jamono ñu toll ak réseaux sociaux yi ak yàqu-yàqu yi nga xam ne xale lu mu tuuti umpalewul lépp dara luy xew ci àdduna kon léegi bu ñu gisee daara bi da ngay xam ne daara la boo xam ne dafa moderne ci ay façon yu bari parce que dafa moderne ci côté forme mais moderne ci contenu te contenu bi ëpp solo ndax li nga wax léegi rek ci jikko yu yàqu yi mais bu fekkee daara la boo xam ne xale bi fa la yaroo nekk fa gisut yàqu-yàqu xamul luy xew ci jamono yi la mag ñi daan def ca démb muy ca cosaan indi nañ ko ci daara ji ndax dañ daan dem ba ca àll ba ñu goor fàkk bañ a jege biir dëkk ba bañ a jege benn xeetu yàqu-yàqu ngir mën a yar kon léegi daara bi nga xam ne moom it ci noonu lay dundee moom ba tey am na lu mu jël ci daara cosaan mooy ci nëbbatu yar wala ci beru yar du caagi nag sax nëbbatu complètement mais am na yoo xam ne xale bi waru koo dund waru koo gis waru koo dégg ndax moyen yooyu nañ ko éviter ci xale yi bu baax a baax ba xale bi du ci yaru di ko teel a xam mais tamit nag ba tey ci beru yar ndax xale bi toujours li muy génne di gis moom lay copier mooy nekkaat ci moom mais ba tey tamit ci jël ay jikko yu baax di ko def ci xale yi rawatina comportement bi ndax mu ngi tàmbalee ci ki koy jàngal nga xam ne xale bi kooku moom mooy seetoom mooy référence moom mooy seetoom bi muy gisee boppam ki koy jàngal di ko yar mu xool image am ni mu mel ak ci jëmmam ni mu mel ak ci doxinam ni mu mel mais ak ci jikkoom ak ci waxinam naka la mel xale bi di ko roy ci loolu te dafa mel ne loolu Sëñ Sam ñoom doon wax ci critères yi nga daane léegi loolu dox nañ ci bu baax a baax loolu yépp it dafa dugg ci biir daara moderne bi nga xam ne dañuy am xel mu dal ci ne ci jamono yu ñu toll bi daara ji ubbeegut li ñu doon jooytu mooy gis nañ ni solution bi am ci yàqu-yàqu jamono jii daara yi nga xam ne xale yi dañoo internet jàpp nañ ne bu yaatoo ci réew mi yàqu-yàqu yi dina mucc parce que xale bi day gàng ba xaw a màgg te du yeewu nga defe ni kii du nite mais bu génnee nite dama ko mas a wax ak benn kilifa ma ne ko dama bëgg a làqatu yar mu ne ma làqatul yar ki nga defe ne dangaa nëbb di ko yar kooku su màggee su génnee mooy gën a nite ki nga xam ne am na lu muy jomb am na lu muy bañ te xam na ba pare leneen lu mu gis lu muy copier rek lu ko amal njariñ lay doon mais dafa fekkee yar nga ko ci base bi ba mu dëgër xale boobu noonu lay mel moo tax ma lay wax ne la daara ji si jëmmi boppam daara moderne la boo xamante ne dafa moderne ci forme moderne ci
contenu maanaam li ci biir ëpp solo muy yar bi sëñ Sam junj na ko léegi te xale yi leen yar surtout jigéen ñi ci wàllu sol wàllu doxin wàllu waxin ñi leen di yar ñu gis ci ñoom compétence boobu dañuy jàpp ni ñuy ëllëg bu ñu génnee ay modèle la ñuy doon te ñooy génnaat defaat ay daara yi sëñ Muntaxa di gën a yaatu di gën a yokk ci macha allah jàngal la yar la ba noppi itam mu réglé beneen problème boo xam ne daan nañ ko wax léeg-léeg ñu ne sëriñ daara yi war nañ leen a gën a bàyyi xel di leen surveiller di xool li ñuy def indi nañ ko seen programme bi ndax sëriñ daara bu ne fi mu ne nii na ñuy surveiller xale bi noonu lañ leen di surveiller kay cours bi lu ci manqué day dem ca direction ci saasi kay dañ leen di surveiller ci anam yëpp ci wàllu pédagogie ci wàllu dañ leen natt ni ñu natte gone yi ba danga naan ñoom sax ñoo gën a mettile ndax ñoom xale bi li ñuy évaluer ci xale bi ci ñoom lay wàcc lu ca manqué rek yow da nga leeral sabab bi lan la sabab boo xam ne nekk sabab maanaam bu ñu xam su boobaa la ca war direction bi da ci daal di taxaw ci saase ndax daara ji moom day dem du xaar lépp dafa war a àndandoo rek dem dafa war a àndandoo dem mënul xaar kon ñu xam ne daal moom daara ji sëriñ bi ubbi daal mën nañu leen doon jooy daal ñëpp nag dañ ko daan wax muridisme yàlla dañoo may lu bari dafa may sëriñ bi loo xamante ne bi dafa ràññeeku waaye dañ naan rek lu ne day am waxtu waaye lii daal da nga doon jaaxle sax lu teewoon mu am bu yàgg ba léegi ndax dañ ko mënta ñàkk Sénégal dañ dem ba fi mu ne nii maanaam dañ demoon ba njàngum tubaab mi ñëpp ragal ko ndax lan li ngeen wax ni fii léegi wàllu jikko yi xale yi dem ba yàqu yoo xamante ne bii sa doom la nga cay daj bu dee jàng bu dee génn di jàng la nga cay daj ci coono ñun ñi ñëpp xam nañ ci dara ci jubbanti ak wax métti na métti moo xam bu ñu demee ba tey Cheikh Mountakha def complexe boo xamante ne bii li tàmbalee xale bi fi muy dalee 600 ba muy am licence mën naa ñàkk génn fii réellement loolu du caaxaan. jërëjëf du caaxaan macha allah du caaxaan. ma ngi noonu lu am solo waaw. lu am solo la te dama ciy dolli léegi comme li sëñ Sam wax ci programme bi yemul ci université bi kese ndax sëñ bi dafa am yéene ci mu tasaaroo ci dëkk bi yépp ndax citoyen bi ñuy tabax fii nii ngir mu nekk citoyen réew mi citoyen Touba lay njëkk a doon kon biir Touba yépp programme bi dafay tasaaroo foofu ndax ñiy jàng ci yeneen daara itam ñoo ñëw di continuer ci université bi comme ni ko ñii fi nekk nii noonu ñu ñuy continuer kon nag loolu dafa nekk programme boo xam ne programme bu yaatu la bu complété la boo xam ne ci bépp xale boo xam ne wala bépp dongo boo xam ne yaa ngi fii ci biir Touba boo fi jaaree ba jàng rek dañoo wax ne Touba yépp ndax léeg-léeg dañ koy critiquer ci yenn côté yi maanaam lu ñuy critiquer ci côté yi mooy Touba dafa toll woon foo xam ne dañoo war a programme citoyen boo xam ne nitu murit taalibe boo xam ne nag sëñ bi bëggee woon la nga xam ne day am xam-xam bu leer day am yar teggin yu mat sëkk nekk exemple waaye tamit di nekk nit ku baax di jëf ju baax muy ñett yooyu sëñ bi doon bëgg muy principe yi nga xam ne moom la ab murit di mel ñu gis ne ñi ngi jéggaani am njàng mais nag li fekk ñi ngi jéggaani am njàng di duggaat biir Touba dañuy manqué citoyen bi nga xam ne moom lañ bëgg a tabax ci biir Touba muy comme ni ko sëñ bi bëggee léegi loolu lépp daara da koy réglé ndax su demee ba daara ji am fi maanaam suñu jëlee daara alxuraan yi jël programme bi dugal fi école arabe yi ñu dugal ci programme bi franco arabe yi ñu xool ko dugal programme bi loolu suñu demee loolu yëpp liggéeyu université bi la te ñoo ñëpp buñ dikkee ci université bi ci dañuy continuer jàng loolu moo ñuy may ëllëg liñ doon daw ci génn jàng bi dikk duggaat biir Touba dem jëliwaat ay jikko ñëw indiwaat dugal ci biir Touba loolu ñu doon daw yëpp dafiy jóg jërëjëf te loolu mooy li sëñ Sam wax jërëjëf merci jërëjëf soxna Marème Diakhaté ak Serigne Sam Mbacké ñoom ñaar ñëpp nag di ay jàngalekat moom Serigne Sam toogoon fii ci turu commission bi nga xam ne ñoom ñoo yore institut du Coran mooy fàttali ne institut du Coran muy daaray alquran ji benn la ci bànqaas yi complexe Cheikh Ahmadoul Khadim nag xam ngeen ne majalis bi mi ngi ci lu jëm ci wàllum université mu ngi ci waaye itam formation professionnelle donc ñu am mbégte di waxtaan ba tey lu ni mel xam ngeen ne ni ma ko waxee ñu ngi ci weeru rajab mu tase ak mu dëppoo ak tijjiteeg daara ju mag ji
gi nga xam ne bi ñu lancé liggéey bi ak léegi matagul ñetti at ñu ngi ko doon xayma ci début bi ci liñ ci dugal ci ay koppar waaye ku fi yegg si xam ne l'essentiel du travail def nañ ko terewut ba tey taalibe yi ñi ngi wéy ndax bâtiment yi lenn li liggéeyub sëriñ bi la waaye ci des itam ay taalibe ñoo jaayante daal di def xitma laxasaayu boo ñëwee bâtiment bi waa Touba ca kanam la opérateur économique yi ñu ngi fële noonu nga ko mën a limee ci ay yeneen taalibe yu ci bokk bàyyeekoo bitim réew ak biir réew mi topp ci gannaaw ki fi sëriñ Touba muy sëriñ Mountakha di suñu sëriñ ñu daal di gën a jëmmal liggéey bi sëriñ Sam am nañu mbégte ñu leen di ñaanal yàlla na yéen bi waaye liggéey bi yombul waaye wayjur yi fi seeni doom nekk am nañu tawfeex jërëjëf sant nañu bu baax jërëjëf waaw Mbacke Balla jërëjëf sëñ Sam buso bi la doon kale sëñ Sam moo tax ma koy xaw a ma koy jaawale sëñ Sam Mbacke ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm muy jàngalekat moom it soxna Marème yow it am nañu mbégte bu baax a baax bokk ak yow jataay jërëjëf suñu mbokku téléspectateurs yi mu nekkoon rek benn ci suñu ay plateau yoo xam ne dañ leen ko jagleel fii ci Touba waxtaanee daara ju mag gi di complexe Cheikh Ahmadoul Khadim di jaajëfalaat encore une fois équipe technique bu télévision Futurs Médias bi ma àndal Ibrahima Cissé Mbaye Diouf off ak ki nga xam ne moom mooy Demba Ndaw Aziz Soumaré Talla Samb fii ci Touba moo ñu fiy teewal di leen jaajëfalaat encore une fois sunu téléspectateurs yi desandi leen ak programme yu télévision Futurs Médias jaa ngeen jëf Oustaz Assane Seck également fàttewuma ko mi ngi bokk ci délégation bi jaa ngeen jëf merci